asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax fas yéene def benn vidéo sempre ci application boobu ma doon defal vidéo fan yi ñuy Air Mastery toujours rek ci utilisation am tey nag du ma utiliser application bi nga xam ni moom laa installé ci téléphone bi mais damay dem directement ci web bi ci Google bi tapé Air Mastery nii daal di ko recherché mu indil ma lii ma ñëw ci suuf choisir web patente A bii su ma defee patente ab bi mu chargé yenn saa yi day xaw a yéex xaaral ma pause vidéo bi léegi chargé na bu ñëwee fii ma daal di dem manuale di teoria su ma demee manuale di teoria bés fii choisir argumento bi nga xam ne ma laa bëgg a jàng nañ choisir benn argumento au hasard par exemple nañ choisir distance de sicurezza dem ci leçon yi jël xool bu gàtt rek waa l'ultima lezione distance de sicurezza mooy bii nii misura della distanza di sicurezza minima maanaam distance de sécurité minimum naka nga koy mesurer naka nga koy xaymaa léegi nag mu ne la misura della distanza di sicurezza minima è determinata dallo spazio percorso durante il tempo di reazione mu ne lépp ci espace bi nga xam ne moom nga daw ci tempo di reazione ci lay dépendre lan mooy spazio percorso durante il tempo di reazione mooy booy dawal sa oto ba mu yàgg nga jékki-jékki gis benn danger ci sa kanam léegi il faut nga réagir boo gisee danger bi doo continuer di daw il faut nga def nga réagir léegi nag temps bi ngay jël pour xalaat lan laa war a def ndax damay freiner ndax damay mbas affaire na temps boobu oto bi taxaw de la xaar moom day continuer di dem li muy daw noonu ci diggante bi nga xam ne moom nga jël pour xalaat ba mën a freiner loolu moo tudd spazio percorso durante il tempo di reazione temps de réaction léegi espace boobu nag du ëpp une seconde ci biir une seconde la nekk maanaam ci fraction de seconde la maanaam nit ki bu tiitee ak ba muy réagir normalement warul mat seconde su ma def seconde rek jiyee am léegi nag espace boobu moo tax mu ne la dal momento che il tempo di reazione è in genere di circa un secondo la distance minima sarà mu ne comme que du génn une seconde distance minimum bi kon lii lay doon mu ne bu fekkente ni sa vélocità bi ngay daw 30 km à l'heure la vitesse distance minimum bi 9 mètres la war a doon waaw léegi da ngeen di bàyyi xel tableau bi boo ko mokkalee quiz yi nga xam ne mooy jógee mooy indi genre demande yi yëpp da nga koy xam da nga ko trouver ndax da nga mokkal tableau bi jarul def calcul bu fekkente ni 30 km à l'heure mooy si vitesse xamal ni distance de sécurité wala espace minimum de sécurité bi 9 mètres lay doon bu dee 50 km à l'heure ngay daw 14 mètres la bu dee 100 km à l'heure 28 la bu dee 130 36 la bu dee 150 42 mokkal leen tableau bi rek bu ko defee mën ngeen def screen bu ko defee bu ngeen jàppee tableau bi saa su ngeen gisee quiz rek mu indi yi da ngeen ko mën a trouver bu indee lu bokkut ak lii ngeen def falso léegi ñu dem ci quiz bi demande bu njëkk dafa wax ni la distanza minima di sicurezza se si viaggia a 30 km/h è di 9 metri mu ne distance minimum de sécurité bu dee 30 km/h ngay daw 9 mètres la è vero mooy li ngi gisoon tableau bi léegi beneen bi dafa wax ni la distanza minima di sicurezza se si viaggia a 150 km/h deve essere di circa 42 metri 150 42 è vero. La distanza minima di sicurezza se si viaggia a 100 km/h deve essere di circa 15 metri bu dee 100 km/h mu ne 15 la è falso ndax 128 la du 15 kon falso la bu dee 100 km/h 28 metri la du 15 mokkal leen tableau bi bii mu ne la distanza minima di sicurezza se si viaggia a 150 km/h è di circa 28 metri 150 28 dire 150 42 la 150 42 metri falso ancora. La distanza minima di sicurezza se si viaggia a 100 km/h deve essere di circa 28 metri fii mu ne 128 è vero 128 è vero. La distanza minima di sicurezza se si viaggia a 50 km/h deve essere di circa 5 metri mu ne bu dee sa velocità 50 km/h la kon distance bi 5 mètres la déedéet 14 mètres la war doon bu dee 50 14 mètres la kon falso la. La distanza minima di sicurezza se si viaggia a 130 km/h deve essere di circa 20 metri 130 mu ne 20 km è falso 130 36 metri lay doon 36 bu dee 130 km/h 36 la war a doon kon falso la. La distanza minima di sicurezza se si viaggia a 130 km/h deve essere di circa 36 metri bi vero la.
La distanza minima di sicurezza se si viaggia a 30 km/h deve essere di circa 2 metri. È falso, 2 metri amul tableau bi. Bu dee 30 km/h 9 metri la. La distanza minima di sicurezza se si viaggia a 50 km/h deve essere di circa 14 metri. 50 li ñu waxoon léegi bu dee 50 14 metri la kon vero la. Correggi, zéro erreur yi nii rek la maanaam leçon bi boo ko liiree comprendre ko rek boo demee ci quiz bi incha allah da nga mën a trouver maanaam réponse yi normalement sans problème kon mbokk yi jërë ngeen jëf mën ngeen ko aimer partager ko beneen yoon incha allah.